ko war mooy pool de avocat bu mag mu uti ko xool na muy jéem a défendre boppam indi ay lay si liñ koy laaj loolu daal moo gën ñu takk rajo yi def ay conférence de presse dajaloo naan day def ay conférence de presse di wax ay tàppale yu kenn xamut bëgg a jël dossier Farba bi di ko politiquer ak di ko indi affaire ethnie wàllu Haalpulaar affaire Fuutanke Moussa Bocar Thiam nga dégg nga waxam yi muy waxi dof yoo xam kenn xamul lan la te loolu ñuy jéem a jaay affaire ethnie seen bàyyi Macky Sall moo si jiitu njëkk ko fee indi te jàllut doxut lu ne Macky jéem na ko fi si bëgg a jaxase réew mi si yooyu te Sénégal loolu lu fi jàll gëmuñu ko kon loolu nu xam ko bu baax la ca topp nag dafa am ay organe de presse ak ay chroniqueur moo xam ay journaliste ñu mën a doon nga xam ne ay diabolisé rek si la ñuy xëy si la ñuy gont di si fanaan tappale rek te loolu dafa jàll amatul loolu du doxulatul si réew mi ndax nit ñi yeewu nan Sénégal actuellement nii nit ñi ñor nan dañoo raw politiciens yi ndax da ngay xëy di déglu ay nit ñoo xam da nga leen doon déglu sa ñu mat 3 mois si gannaaw rek wala 4 mois ñu daan wax réduction de compte yi dafa war a am nangam tay nag ñu indi réduction de compte commencé ko ci Farba ñu bëgg ñoo indi ay polémique naan 1000 milliards yi Ousmane Sonko waxoon nag lu tax tàmbalewul si yooyoog nangam sooy wër say sàcc ba jàpp dàqi sàcc ba jàpp am koo jàpp ñi sàcc junni ñi sàcc téeméer ñi sàcc ñaar fukk boo njëkkee jot ki sàcc ñaar fukk doo ko tëye li jënd ñaar fukk yooya ñeneen ñi tamit yu topp borom téeméer ba borom junni am ay société civile yoo xam ne nii mu mel ni Ibrahim Seck génn na taxaw di wax yu kenn xamul naan lu tax waxuñu si ñeneen ñeeg ñu jàm feeg juste Hamidou Deme bi nga xam ne dafa démissionné woon ci jamonoy Macky Sall nekkoon ab attekat tey mu taxawaat fii di politique taxaw di naan nanu yamaleeg nanu nangam yooyu yëpp ay tappale la réew mi moom lu fi waaye lekkoon te moomuloo ko di nga ko goqi yàbbi ko teg ko ci taabal ji mu duggaat ci biir réew mi li ñëpp bokkoo kenn ku nekk jël ci wàllam léegi nag dafa am loo am ñoom nag recteur lañu waxoon dig ko Sénégal te recteur dafa am boo amee am jàngat ndax si ñi ñu dajaloo ci seen permanence yi di def ay conférence de presse lu ne ñu tudd ko di ko yàq sax teg ko ci teru kilifa yi di diaboliser di tëkku di indi affaire ethnisme lu ne ñu dugg ci heure bii daaw kenn ñemewu ko woon conférence de presse foo ko mosoon a def dal na fay fekk barricade la jàpp ñenn ñi tëj léegi nag loolu amatut réew mi fu la neex wax sa xalaat boo waxee nag ba yóbbu sa bopp nag prison si yow la yaa wax lu dul noonu gaa yi topp la ba kii la rek kon recteur am na Sénégal waaye wax ji mooy Farba na uti ay avocat yu baax loolu rek moo ko siy génnee waaye yi muy def di diaboliser di jéem a teg pression état bi fi nekk mënul jàll kenn ku nekk xam ne Ousmane Diagne ñi nga xam ne ni mooy ministère de la justice kenn ku nekk xam ko dossier yu tàng yi mu yàgg a jaar nekkoon procureur fii si réew mi ñëpp gis ko fekke ko du ku ñuy manipuler di ko defloo di ko dindiloo ñi fi nekkoon état bi fi nekkoon xam ne ñoom seen loxo dafa newoon rëjj si biir justice bi nga xam ne dañ ko bëggoon wañ loxoom loolu tax Ousmane Diagne promotion sax bi état bi génn nekk jóge nekkee dañ ko doon xeex si yu bari ba moo tax Ousmane Diagne fa mu waroon a egg dëgg sax eggu fa Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee ak Jomaay ñu jël ko moom teg ko justice moom Ousmane Diagne moomu nga xam ne kenn du ko def loo kenn ko dindi ko moom droit lay exécuté kon ñu xam ni ñii fi nekk seen yoon nekkul si droit si justice bi dafa am ñu koy doxal ñii di gouverner kon ku ñu topp ba xam ni yoon moo la dal sa kaw yoon moo lay teg liñ la war a teg boo doon jooy deret ak boo asamaan ak suuf boo ko doon di ko tàppeek il faut que yoon rek la ñuy doxal te Farba moom géej gi sax boo ko doon sang di ko leeree du set ay milliards ñu dile ko tuddal yow matul fukki at yàggul dara ñu bi la xamoon xam nañ li nga daan dundee ak ci li nga nekkan tey nga xëy nekk xaritu Macky Sall rek bëgg a xëy nekk ab milliardaire multimilliardaire nga dégg ñenn ñi naan moom du am problème ndax musta nekk dara yor gérer dara
si bien public bi mosuñu koo dénk dara looloo tax nag ñu war koo jàpp ndax peut-être noonu la ko gaa ñi def ndax jàpp ni bu fi beneen régime ñëwee kenn du ko topp ndax moom mosut a gérer dara looloo tax moom peut-être non bu mag la dañoo tàmbalee ci Farba rek mais am na ñeneen ñu des dañ ko tudd rek mais gaa ñi ngi càmbar ñi ngi topp te Ousmane Sonko lépp lu mu leen mus a wax dañ ci teg seen bët bi ma demee Mauritanie dégg nga li mu wax nee na li ma waxoon ñëpp tëb di dal Cour des comptes suñu publier rapport yi su ko ëppul du ko yées li mu waxoon te ay waxam jàll muus la boo waxee rek gis ñii fi nekk nag système bañ daan dundee lan jàpp ne moo fi nekk ba léegi jàpp na ni ñii comme ñoom seen politique lépp dañoo échoué jaxase Ousmane Sonko ak le président Diomaye lañ doon jéem dem nañ ba xam ne mënut a nekk léegi nag ñu ngi jéem a jënd ay journaliste jënd ay chroniqueur ay organe de presse moo xam ñuy bind moo xam ñuy wax ñuy wër di diaboliser di wax ñu kenn xamul mu mel ni Waly Diouf Bodian directeur port waxoon na ko fi opposant milliardaire du ñu neex a nekkal actuellement nag noonu la fa demee ay opposant milliardaire lañu mais nag ñi fi nekk nii duñ ay ñu ñuy xoqatal ñu ñuy teg pression de il faut que lu waaye lekkoon ni mu ko génnee loolu ñu bàyyi xel te xam ko bu baax li ma la mën a wax daal ñii fi nekk képp ku doon dëggal te jubal di nga ànd si jubal jubbanti bi képp ku doon lëndëmal te juboo doo ànd si jubal jubbanti bi waaye ala kulli xaal jubal jubbanti mooy am loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax actuellement nag ñi ngi jéem a piste bi nga xam ne si leen war a jaar yi fi leer ñi ngi ko jéem a brouiller di réeral nit ñi fu nañu dugg fa waaye il faut que mu leer chef de bande cooki fin lay dee loolu ñoom ñu xam ko chef de bande cooki fin lay dee ñoom nag ay chef de bande lañ woon am acteur bu fi nekk boo nga xam ni ñu dem ba xam ne acteur bi jàmbaar lañu bu ko diaboliser di sosal ko utal ko ay dossier acteur bi doon jàmbaar loolu ànd na population Sénégal di xeex ñu xeex ba yenn bande yi daw amaat yeneen chef de bande yu fi des nag waane mujj rek chef de bande cooki fin lay dee kon buñ doon dem sa asamaan ak suuf di ñëw ku am dossier boo nga xam ni war nga koo teg da doon ko teg ci taabal nga génn xaalis yaa ngi ko génne dañuy jéem a tëkkale ne Ousmane Sonko ak ñoom te bokkuñu Ousmane Sonko ñi mënoon a génne ndaw ñi ak jeunesse bi ñoom ñi fekku leen si kuñ si woo nag di nga def sa conférence de presse dajale say nit wax sóob ñaari fan ñett nga génn sa ñoom ñi taxawoon ci conférence de presse bi tey ñëpp dañoo am ay dossier kenn ku nekk yaa ngi xaar pour ñu fay la sa bor ëllëg loolu tax ñu ñëw dajale foofu ñu ñëpp ñu ne dajaloo nañ waaye seen wax yëpp si saar rek la yem